ci njëriñu xasida yi xasida gii ñuy wax yaa rabbi bil Mustafa al muxtaari min modari xasida gu am njëriñ la lool ndax Sëñ Tuubaa wax na ne foofu leen xasida yi di ko saafara woo mboolem jàngoro yi mboolem xeetu jàngoro boo mën a am xasida gi yaa rabbi bil Mustafa mën na koo saafara ba tey wax na si xasida gi ne maanaam jëmmi xasida yaa rabbi bil Mustafa foofu leen ko di ko aaree seeni noon seen mboolem seen noon yi di leen xasida googu di ko ci aaree seen noon yooyu. ba tey xasida gii ñuy wax sukkuur yi li rabbin karimin kaana shakkaara te ñu tënkee ko sakkuuru raafixu sëriñ bi wax na ne képp koo xam ne mokkal na ko ñu damm sa xëlim ak bàkkaar kenn dootu la bindal ay bàkkaar boo ko jàngalee ko faatu ñu jéggal ko kon mën naa bëri lool di ko jàngal ñi way dawle yi sëñ Abdourahmaanum sëñ Abdou Xudoos waxoon na ne mi yalwaan ne bu fi ku dégg ne bàyyeekoo na fi na ko jàngal xasida ak sakkuuru raafixu nga xam ne jàngal ko ku faatu moom am na solo lool moo xasida ak jaalibatul maraaxib moom itam bëri na ab yoon lool ci jàngal ko ku faatu de jox ko àddiyee